yëmbal daje fi déjà banlieue bi te ñu ngi wax États-Unis ñu ngi wax Suisse donc on est world. lan moo la indi Sénégal. Sénégal li ma fi indi mooy yow bokk nga si ñi ci bokk ñi li ma indi Sénégal bokk nga ci man waaw Thiat bokk na ci Cheikh bokk na ci Cheikh Dieng parce que biñ ma invité fii parce que yàggoon na ma bëgg ñu bëgg ma invité quoi mais toujours dañuy dagg groupe bi quoi te xam 11 musiciens da naan non mënuñu ma fay gars yi quoi yow 4 ñëwal fii ma jël gars yi taqale fii nga ñëw jouer man leen man groupe la mi ngi mel ni nga am ay doom am ay seex nga ne kii mooy ñëw kii du dem day tas groupe man ne ma su may ñëw groupe bi ñëppay ñëw wala du ma ñëw yaa ngi dégg toog naa nag 20 ans may doog a ñëw fii mais da ngaa ma daan dégg di ma naa ma tax loo ñëw fii su ma ñëwee fii damay kontaan tamit man damay kontaan parce que maa ngi vacances yaa ngi dégg donc du coup même su ma joué sax maa ngi freestyle ak sama gars yi dama kontaan parce que scène dafa metti nga toog fii dem joué fii jógaat fi doon nelaw lu doy nga yow waat dama joué waat fii dama joué fii da ngay toog ba siàgg da ngay toog joué man est-ce que man lu may def dañu maa mbugal wala lan la yow mais vraiment musique di nga dem si toolu foofu de xam nga bon li may indi fii moom mooy bi ma ñëwee fii gis nit ñi di ñuy sourire musique bi ni ñuy ubbeekoo si musique world musique bi parce que mu njëkkoon boo sama famille sax ma leen tegee son dañ naan ay yow lii di neexul ba ko fi tegaat yow kii ana tama bi ana kii bi kii tëgg bi mais après ça m'a intimidé suma gars yi sax du ma leen dégluloo fële da nga ñëw déglu ñeem ay ma nga déglu ma bàyyi yow bàyyi rek ma dem nii xool toog naa du yàgg fii gars yi duñu dégg samay son mais bu ma commencé fi ba ñëw fi ba def bi gars yi ma booy di nga door télé waaye yow morceau bi nii ak nii ak nii après si je commence à s'ouvrir gars yi naa ma waaye kii daf may xaw a jox Fela Kuti daf may jox Manu Dibango ñi naa ma def lay jox xalam ñi naa ma damay def Sénémali mais après may commencé kon am na ay bella maanaam parce que man ñooñu ñoo ma inspiré ay Touré Kunda ay ñooñu ñoo ma inspiré léegi mbalax bi jël place bu rëy si niveau commercial bi si fii boo ko defu rek doxul te boo dégloo son yi ku nekk man des fois damay toog di déglu dama naan mais ki fi mu woyee keneen ti mu foofu la woyee wàcc bi fii la woyee break bi fii la woyee ñu de ma dema jaar seen jaal ma dem ba dëgg de xam nga yàlla géwale mais c'est très de l'art c'est du rap c'est du raga xam nga mais man personnellement il faut ñu gën ko orienter ko si beneen dimension wóor bi waaye defaraat bi quoi muy mais vraiment c'est pas du critique non mais sama vision la rek ak goût la quoi musique sénégalaise moo toll foofu mais gis nga booy génn fii là comme le nouveau là qui vient de chercher avec la fille là comment ça s'appelle Mia tu vois Mia tey bu ko neexee mu tukki sans groupe si DJ créer chorégraphie nga woy parce que musique boobu mooy gën a sax gagné yow nga am 4 bandes yi sax di dóor sabar yeeg yooyu tuut bi sax day metti backline bi day metti lépp lay cher moo tax ma expliqué que il faut que tamit j'ai peur pour la musique sénégalaise parce que bu ñu demee gën a bëgg modernisme bi waaw bu ñu demee côté modernisme boobu booy aji ko musiciens yi ñoom ñëpp la ñuy chômer dañu mujjee dem di jouer studio ñu lay fay yaa ngi wax 5 projet commencé na sax yaa ngi wax 5 projet waaw nga da nga am projet bu la fi indi ban la écoute projet bu ma fi indi mooy ça fait longtemps ça fait 6 ans que j'ai ouvert un centre pédagogique à Thiaroye parce que moi j'ai grandi à Thiaroye j'ai vu les mêmes problématiques man dama nekkoon amoon problème école mais am l'école bi pour am fourniture yi pour dem jàngi c'était cher déjà et puis du coup j'ai choisi la danse la musique ba yàlla dimbali ma ci bi ma xam problématique boobu ma ñëw gis booy yi bëri di arrêté ma ni non ma fekk am naa moo nin ma loué benn kër ma ni kër bi dama bëgg mu nekk centre waaw booy deful kii jàng ñëw ñii demul école mu wutal leen parrainage ñuy dem école et puis ab moo benn école ZAL bi nekk foofu ma collaboré ak moom ne ko est-ce que su ma indi ay élèves yi fii ñaata lay demee ñaata mu expliqué ko ma def suma budget créé suma association en Suisse et puis j'ai 56 enfants déjà yoo xamante ni maa leen parrainé fen fourniture année passée laa am ñaari bac ñu am bac yaa ngi dégg donc fay ñu fourniture fay ñu dara tenue ak lépp en même temps booy j'ai ouvert monté ci benn groupe boo xamante ne parce que amuñu centre de loisir sori na donc du coup may réparer ñoom defar ñoom ay asiko di defar ay cadre jënd pot di way asiko di way comme ça mu leen occupé di leen ci gaam boobu booy yëpp di way di dajaloo di way ci benn parc comme ça mu mën leen occuper quoi sinon dañuy distraire. non mais te puis yaa ngi dimbali ay waajur yaa ngi dimbali une commune un département une région un pays mais yaa ngi dimbali l'avenir aussi parce que defar benn nit rek lu ne la defar benn nit lu ne la waxantuma laa nañu ne nit ku dem na ba am bac ci waajur mënu ko woon jëndal ak yeneen
kooku yaa ngi koy éviter loo prison yaa ngi koy éviter loo la rue yaa ngi koy éviter loo dérive bi mais yaa ngi tey suba kenn xamul ku ci ne président ku ci ne ministre ku ci nekk un Jo Malébou ku ci nekk un Youssou Ndour un professeur pendant 20 ans di organiser ay camps de vacances ma ne nag lii jot na nag lii ma xam-xam fii am xam ñoom li ñuy fonctionner ma ñëw indi ko fii yaa ngi dégg ak musique bi boole ko comme que Thiaroye Pikine laa juddoo léegi maintenant je vais ouvrir un label là-bas salle de répétition je vais lancer un label production je vais essayer de voir des musiciens de Pikine pour les produire dans les différents styles différents styles pas que juste je fais que du mbalax non mais variété dans tout quoi pour expliquer et puis accompagner aussi pédagogiquement li nekk ci musique parce que du ñëpp rek ñoo mën a defandoo musique mën nga am talent comme li ngay wax rek mais talent bi mën nga créer un groupe boo xam ne ci des complément lay doon comme kii mën na dugg xam na wax xam nga kii xam na wax kii mën na dugg créer les gens à l'attention yaa ngi dégg après kii bu ñëwee day wax buy wax dañ koy dégg yaa ngi dégg bu ñu koy dégg mais kii bu ñëwee amatul réfléchir jump la on est là on fait la fête on réfléchit plus concentration bu bëri sax dalay disturb yaa ngi dégg dinañ ci ñëwaat léegi parce que loolu nag la bëgg a accompagner quoi accompagner si musique accompagner si musique même boo ne ma style bi ngay def sax boo woowee man la yow sa style bi de peut-être fi ngay yóotu mais bu ma la orienté fii ce message dina jàll mais ça serait beaucoup plus toi ça va t'accompagner beaucoup plus toi kooku ci dafa bokk ci pédagogie mais mooy yoon sax parce que ñun dañuy xëy rek di dem rek des fois duñu am jàppale boobu duñu am orientation boobu duñu comprendre lu bëri et puis nit dafay baax y en a ceux du moins j'aurais beaucoup en parler et ça me touche au cœur aussi c'est que dama am benn morceau bu ma def en duo avec Saxaat et Thaïs qui parle de borom gaal ça veut dire morceau bi thème bi mooy booy jël gaal yi di risque di dem Espagne di dem Europe yaa ngi dégg clip bi dama ko tourné si d'après avec l'énergie qui fait que ça m'a inspiré ak sama groupe bi bu ñuy ñëwee y a dans les rues de Thiaroye et puis actuellement je vais bientôt teg benn mini festival de sensibilisation pour mën a wax ak jeunes yi wax leen lu nekk ci Europe bi ak risque boobu ci nekk ak li di risque sa vie quoi donc tout ça c'est en lien bon bëggoon naa ngeen clip bi ngeen jëmal ma ko. non clip bi moom laa bëggoon a terminer tey parce que dama ko bëggoon teg sans discussion. parce que temps xam nga temps dafa gàtt. non ñun temps ba jeex na de. ñun ñoo toog fii di waxtaan nii de ñu ne ñu toog parce que gars yi ne émission bi nice quoi. mais moom laa bëggoon terminer parce que bi ma ko xoolee clip bi dafa nice ba pare et puis la musique parle. donc day am clip yoo xam ne souvent commentaire ko sax day yàq moo taxoon ma bëggoon ko terminer permettre gars yi ñoom ñu déglu ko xam nga attentivement et puis après dem like ko quoi